asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñuy seetaan noo ngi nii tey ci kër Serigne Thierno Diaw xalifa sëñ Ahmadou Diaw Pakha mi nga xam ne kenn la ci magi Serigne Touba yi moom la ñu ñëw fii tey ci këram ngir war a seq ak Serigne bi ci boppam ay waxtaan ay laaj yoo xam day jëm ci Serigne bi ci taxawaayam ci digganteem ak Serigne Touba waaye jëm si ci nag ci lépp loo xam ne nii jëm na ci dund ak taxawaayu Serigne Thierno Ahmadou Diaw Pakha ci Xaadim Rasul ci màggal gi waaye digganteem ak moom ci gànnaar digganteem ak moom ci njaareem ak ci bële bi yëpp incha allah kon nu dugg fekk sëriñ bi ci biir ñu ànd ak moom ngir seq ak mbokk yi waxtaan bi. asalaamaaleykum waaw jaw alhamdulilah jaw asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaw. sëñ bi. jaw sang. jaw. ndala. waaw bisimilah jaw. bisimilah. kon mbokk yi ñoo ngi nii ànd ak sëriñ bi sëñ Thierno mi nga xam ne mooy xalifab sëñ Ahmadou Diaw Pakha moom sultaanul arifin te ab xalifaam lañ àndal nii incha allah di ko ñaanal yàgg ak wér ñaan yàlla sunu borom mu wéral ko te dëgëral ko xam ngeen ne jamono bi xat na lool waaye liggéeyal lislaam rek mooy mbiram liggéeyal Serigne Touba Xaadim Rasul waaye liggéeyal way juróom sëñ Ahmadou Diaw Pakha moo tax tey ji seen télévision Lamp Fall àndandoo bàyyi ko Dakar ñëw fii ngir seq ak moom ay leeral ak i waxtaan yoo xam ne dana jëm ci dund ku tedd ku sell kooku di Serigne Ahmadou Diaw Pakha sultaanul arifina kon mbokk yi incha allahu danañu ànd ak yéen ci ay laaj ak i tontu yoo xam ne yu am solo la jëm ci dund ku tedd kooku di Serigne Ahmadou Diaw Pakha Serigne Thierno nag mi ngi nii doon kilifa bu woyof goo xam ne li xat-xat yi bari waaye bi ñu ko tuddee rek lu jëm ci Serigne Touba tudd ko loo xam ne day jëm ci way juróom wu selloo nangu naa ànd ak ñun jataay bi ngir ñu tàmm sa béréb bii nu ñëw nga xam ne béréb bi béréb bu wàccaayu safar la ngir ak sa nga xam ne guddi gu yot fi la ñuy fanaan ba bis ba incha allah ngir dundal màggal gi tey jii nag mu mayaat nu ñu ñëw fekkaat ko ci béréb bi ngir war a waxtaane sëriñ bi waxtaane it sëñ Ahmadou Diaw Pakha sultaanul arifina ngir bokk yëpp mën cee jariñu incha allah kon noo ngi dalal sëriñ bi ñu door a waajal waxtaan wi ànd ko bokk yëpp ànd ak suñu équipe bi nga xam ne El Hadj Cheikh a ko jiite bàyyi ko foofu ci Ndakaaru ci ndigalul jawrin sëñ Aliou Thioune waaye ci kilifteef gi nga xam ne sëriñ bi nangul nañu ko ba may na ko tey jii kon danañ ci ànd ak yéen ci ay tomb yu am solo sëriñ bi fàttali na ko laabiiri na ko mu mën koo jariñoo incha allah jërëjëf sëriñ bi noo ngi siyaare baax jaw aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima mbokk yi nga xam ne ñoo ñu seetaan ci seen télévision Lamp Fall ci fu ñu mën a nekk ci àdduna bi yëpp noo ngi leen di nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba li mu naalal islam yëpp màggale ko di ko ñaanal mbooleem njabootu Serigne Touba gi yëpp ak mbooleem kilifa diine yi tey nag mbokk yi gis ngeen ñu fas yéene ànd ak yéen ci jataay bu am solo boo xam ne noo ngi nii ci kanam kenn ci yoon wi di kenn ci ki nga xam ne Serigne Ahmadou Diaw Pakha mooy way juróom muy Serigne Thierno Diaw Pakha tey jii moom la ñu toog fii ci kanamam fas yéene ànd ak moom ci ay leeral ak i fàttaliku ak nafar lenn ci dunduk way juróom bu baax ba Serigne Ahmadou Diaw ci digganteem ak Serigne Touba tey jii nag seen télévision Lamp Fall àndandoo ñëw fekk si ko fii ci këram gi nga xam ne moo nekk ci Ndamaatu ngir ànd ak moom ay jotaay Serigne bi ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara bu baax di ñaan yàlla sunu borom mu yàggal la te wéral la bu baax a baax di am mbégte yi nag ci fekk la ci béréb bi waaye am mbégte fekk la ko ci weeru màgg wi nu nekk muy weeru safar ci béréb bii nu nekk tey di Nuuru Daarayni nga xam ne bu weer wi teroo rek ñu tàmbali di séntu gan gi xaar ko ba mu ñëw nu ànd gunge ko loolu di taxawaay ba am solo ci béréb bii di sant Serigne bi it ndax bi ñu ko waxee bés bi sàkku ko ci moom ngir mu laaye biire bokki taalibe bi lenn ci jaar-jaari sëñ Ahmadou Diaw
Paxa waaye digganteem ak Serigne Touba waaye digganteem ak màggal gi Serigne bi nongul nu loolu ak li muy ñàkk ak jot ak li yitte yi bari ci noonu kon nu sant ci yàlla borom bi subhanahu wa taala xam naa kon Serigne bi bu ñu la nuyoo bu ñu joxee nga nuyoo rek day ànd ak laaj bu njëkk bi mooy jëmmi sëñ Ahmadou Diaw digganteem ak ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba ginnaaw bu ñu xamee aslëf ci moom sëñ Ahmadou ba noppi digganteem ak Serigne Touba Xaadimu Rasul. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. da nga leen di nuyu bu baax mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp ak mboolem ñi fi teew ak yéen waa Lamp Fall sëñ Gana Messere yow mi ànd ak ñoom da ngeen di nuyu bu baax te di leen sant bu baax te di leen bëgg a wax ne kii ngeen ñëw di ma ko laaj day moom lu ma xam ci moom lu wér la waaw lu ma ci wax rek lu wér la moom nag yàlla dafa def bi muy ñëw ci sëñ Touba moom ma nga ci pax gee ci geet waaye fekk na mu jàng ba li mu war a jàng lépp bu jàngoo ba lëfa ko ne rek li ngay wuddee sëñ Touba moom mooy ko yor loolu la ko waxoon na ko demal jàngi moo ko waxaat na ko li ngay wut sëñ Touba ko yor mi demal seeti ko Mbàkke yor gii la ko fekk yaar yoon dafa ñëw ca yoonu ñaareel wa ca la sëñ bi demee Mbàkke Bawol yoon wu jëkkoon na daal di mun ngir di ko jëbali boppam ba mu ko jëbalee boppam ba sëñ bi nangul ko ba yewi ko ba mu dellu këram mu toog ab diir tay bi daal seen dàll yi ñuy sol ci kër sëñ bi di moolu seeni borom di leen moolu ba taxal ko lool ci paxa mu ne man de naa ñëw la bi sama mbokk tay bi waaye di sol seen dàll yi ci kër sëñ bi te mooy yoonu bu jëkk yoonu ñaar woowu rek loolu ko taxaw a jóg ñu ñëwee daa jëkk far yem ci sëñ bi daal koy wax na ko bat jaw defal ne yàlla def xam noppi mu daal di xam ne kon ndi amu ci ndigal loolu mooy yoonu ñaareel wax ba yàlla dogalee mu dellu rek sëñ bi daal di waaj daal di dem Mbàkke boobu la daal di waaj nag moom daal koy fekk Mbàkke ba Daaru Salaam ba Daaru Alimul Xabiir ba Daaru Manaan ba Tuubaa gii lépp ànd mi ngi ànd ak sëñ bi teguwuñ doon yoon gor beeg sanc bi lépp ñu ngi ànd ak moom benn sëñ bi demee ci géej gi bi sëñ bi demee ba Jolof ñu ngi ànd ak moom waaw bi yàlla dogalee nag mu di ko fekki nag ci la ko waxe woon na ko ataytu ko yaa xutbal wara mutaxayiba min al ahli wal awtaani gayraka nasiya wa faraxtu ahli kulluhum bika mumina wa alxaytu saa amnin ilayka nawasiya ولست أبالي بالبرايا جميعهم مساق دبو والله إن كنت راديا ويأخذ بجدلي بالمراد جميعي بكوني من أهل الله في الله ساهيا وكوني إليه بتعدد واصلا وتليين قلبي بعدما كان قاسيا وتوصلني إن شئت في نصف ساعة لكونك في الدهر في الأرض عالية لكونك في الدهر في الأرض عالية وإلا فمهما شئت يا خطب يا أخي فإني مقيم بالإقامة الرادية وأمر إيالي كله قد تركته بآل المربي بل نسيت الأهالية وما هاقني أن هدرت الخطب مدة سوى ولهاني فيه قد كنت لاهيا ولكنه يخفو وينسى الفتى ولكنه يخفو وينسى ولكنه يخفو عن المرء إن أتى وينسى لنسي الجيب ما كان ماليا وتفديه من الروح وسيز سرمدا أراه مرادي وحده لمماتها ولولاه لا ما ساد الورى بهلوهم ما كان ملهون إلى الله هاديا وساك الذي قد جاء والدين ميت فأحياه شخصا في الأماكن ماشية وساك الذي قد جاء والعلم قائد وفجر ما فقادوا هيونا الجوارية ومن بعد هذا أمده الخطبة مدة أمده الخطبة سرمدا مدائها فيها قد كتب الخوافية loolu moom mooy lam toogee ci moom boobu la toog moom ngir boobu bépp mais yooyu la ko jëkka jox too moom la fa ba lii lépp am waaw yàlla dogalee sëñ bi nangu ko lépp am na fi ñuy góor Tuubaa gii wax na ne am na bis boo xëy mu xiif lool sëñ baa ngi bokk téere bi di jël ay dagg di teg ci ay sébb waaye moom nag mu xiif lool ndax am na ñett fan yoo xam ne gisul dara mais sëñ bi fekk mu tëdd muy kuc looy def fii muy xaw a xiif lool ñoon dem
ma topp ci moom ne ma defalee daa am lu may jox ñu dem ba mu yàgg rek may tijjel rek mu wod ma waa Badri ma xool leen bismillah mu ne ma ñii nag de koo xam ne kii dara ngi si biir ci ñam doolu gis moom ñoom laa doon woon loolu jaar na sëñ bi foofu fii ci Tuubaa gi ba ñu gor ci gor ba waaw tagguwuñu fi tagguwu si ba sëñ bi dem ci géej gi muy def ay biir yu bare bëri waaw di dem ci maam Thierno mi nga xamante ne moom la sëñ bay di dem ci maam Thierno moom daanaka sëñ Issa Diène dem ci sëñ Issa nag moom ci Tuubaa gi la ñëwee waaw ci Tuubaa gi la ñëwee waaw waaye sëñ bi leen boole woon nag daanaka mosuñu tàggu benn yoon ci seen dund dal bu leen boolee ba ñu tàggu daal kenn ku ne yàlla wool rek moo leen tàggal sa borom jërëjëf kon mbokk yi nga xam ne ñu ngi nuy seetaan dégg ngeen li sëñ bi indi ci njëlbeenu kilifa gu tedd googu sëñ Ahmadou Diaw Pakha sultaanul arifin waaye sëriñ bi kon tàggoowul ak moom ci Touba ba sëñ bi dem ci géej gi waaye bi mu ñëwee ba dem gànnaar nag dañuy faral di wax ne sëñ bi da ko wooluwaatoon gànnaar ngir lenn ci ay xew-xew ñu bëggoon a xam yooye it nan la doxee. waaw loolu li sëñ bi wax ci la ñu boppam nee na daa ne ci pax gee ci géej doon sembulu toog ci tuuri sànq ya tuuri sàqam gaa ñuy semb mu dégg sëñ bi ne ca gànnaar dañ ma wooy li mat jaw sëñ baa ngi gànnaar moom mi ngi pax ak ci géej ci sagata ci sowu sagata mu daal di rocc ko ndànk bàyyi ña semb ñëw ci dëkk gi solo ba jekk foofu war a aw fasam daal di wuti gànnaar nee na dañ ko taxañal yoon wi ci yoon gi la ak gànnaar yoon moom dañ ko taxañal bi mu àggee ba tekki ñëw nuyu sëñ bi ne ko mat jaw ko la woo mu ne ko seen kàddu loon digg de maa ngi koy joxoñ ñu sori ne ko ñële ñoo tax mu woo la man damaa ñëw fii ngir liggéey boo xam ne loo xam ne bu yéwénul dara du yéwén loolu soxlaal na ma wala fa may tontonte ak ñoom te li ma warlu ci liggéey sama borom liggéey yonent bi ak jaamu ko sama borom dama ci warlu ak li ma fi indi moom ma ko boole dara te yow yaa ne raw fuuf moo tax ma bëgg nga dem tontul bëri daal koy joxe ñooñu ñu xaw a sore lool daal ko ma nga noonu ñanga noonu sëñ mu jëw daal dem daal nuyoo nee bi ma nuyoo itam tàmbali di leen laaj kenn ku ne ma di ko laaj loo tax a jóg ma di ba ma tontoo ñett rek la am ko xam ne dafa xaw ci yuuxu daal def ni mu yi daanoo daal ba dal del si waat na ma anta seex ndax boobu gisee ko sëñ bi xamuñu sëñ bi nu mel dafa dañ ne sëñ bi ñëw mu ne ko laa anaa xula mo man de ak góoram la du ma sëñ bi mu ne ko ari naa seex waaw mu ne ko bu ngeen àggalee rek ñu sàkku loolu ñoom ñëpp ñuy laaj mu deen tontu ba kenn ku ne la nga laaj leer na nañ ñu ne ko na léegi daal yi suñu yitte mooy saafoonte ak sëñ bi ak gis ko rek mu ne loolu nag kon da ngeen di toog ma sàkku ko buñ ko sababloo rek mën naa am ba mu ñëwee ci sëñ bi ne ko ñoom day dara da yematu loolu suñu yitte lu gis la rek ak saafoonte ak yow waaye du lu ñuy laaj koo koy waaw koo koy ne ko ndax ma jawale bi nga jëmee ci ñoom jiw yi nga doon jéggu ba ci dooleen benn rek doo sax luñu xam jiw yi nga doon jégg ba àgg ci ñoom boo ci dooleen beneen jiwu rek doo wax sax luñu xam waaw waaye waxtu na ko nag buñu ci àggee mën ngaa duñu ñëw bañ ci àggee mu ñëw ànd ak ñoom ñu sukk di rab nuyu sëñ bi fab seeni kaalu jox ko wulu day man nañu ñooy borom xam-xam yi ñooy borom ñooy wàllu yi itam ñooñu ñoo jëkko jox sëñ Tuubaa seen bopp foofee ci gànnaar waaw beneen sëñ bi yow bernelee ba yewi leen ci bis jot sëñ bi julti ba noppi daal di woo joxe sëñ ma jaw am néeg boo xam ne soriwul daal koy doo nii bële nga dem toog fa ñoom nag xam naa ab tàmbali rek la waaye moom yow daal ku ñëw laa ñu koy wax fi yow ñu ko waaw Mbàkke man de liñ bind ci koy di maa ci raw yëpp waaye ñoom ñoo ñi de mën nañ maa laaj loo xam ne kenn bindu ko de te su boobaa lii nga bëgg yow doo ko am te yow li nga bëgg da nga ko war a am dama defee ne de boo bëggee li nga bëgg nga am ko ci man da nga may woon ñaari wati Aliou Mahfous ñëpp ndax ñoom kat mën nañ ma wax loo xay foofee lay ne suñ ne ko waa wax nga dëgg de daal ko bu guddee ba guddi
joxoñ ko ak kees na ko demal jaaxaan foofee tëdd fa te bu naat yi ba bu set ba mu jekkee ba guddi ba ñëpp tëdd mu dem ci kees googu jaaxaan foofu ci biti ba bu set mu dem lu jël néegam mu xëyee sëñ bi rek mu ne waaw mu ne sëñ bi waaw koy gis naa ñaari wér yëpp gis naa ñaari wér gis naa mulki gis naa malakut ba yàlla bii ne xalima ba bis bi muy dem bi bi dara mu fi waaye nag damaa bëggoon bàkki nu waxtaan mu ne ko bisimilah quoi damaa ragal loolu day nga jox ma ko ci waxtu yi nga may liggéey loolu liggéey bi jax nga nangu ko sëñ la ko déedéet mat jaw su ma noon asamaan damaa la dafa ngay jaww balaa kenn ñëw ci asamaan ci jaww lay jaar ok mu daal di génn ahmadu jaw jawwun wa sayxu sama wal ardu taxtal jawwi laa taxta sama dellu na ahmadu jaw jawwun wa sayxu sama wal ardu taxtal jawwi laa taxta sama daal di dem toog ci néegam ba mu fanaanee ba ci ëllëg saat yi mu xëy sëñ bi nuyu moom dafa ne ko ana aarifiin wa muy xalifatul aarifiin sëñ bi muñ daal di sultaanul aarifiin yéen di ko waral mooy aarifiin bi day mulk la ñëpp moom dem na mën a ko kon léegi moo nekk seen buur moo tax mu ne ana sultaanul aarifiin wa muy xalifatul aarifiin ba bis boobu ba ni mu demee ci suuf li mu fi bind rek xaala sultaanul aarifiin wa muy xalifatul aarifiin amatul benn tur bu yu tuddi boppam waaw jërëjëf mbokk yi kon dégg ngeen mbirum gànnaar moomu li mu ñu ci leeral waaye sëriñ bi day mel ni ca njaareem am na it ay taxawaay yu mu ci taxaw ci digganteem ak sëriñ bi yooyu it bëgg nañoo xam leen ci xew-xew yi digganteem ak sëriñ bi ca njaareem. njaareem day am na bis boo xam ne bii ndax ñoom ñëpp dañu fa amoon kër ndax sëñ bi dañoo digaloon ñu sañ fa am fay kër moom sëñ Issa ak sëñ Aliou ñoo dandoon sëñ Malick Ndiaye xëy di wax di ki ñu yaakaar ne ki ñu xeetal teeg ëllëg na kuy sëlmal takkusaan na nga wuy si mu dégg ko ne waree sa boobee sëñ Bambay woote de man bi ma wujjul man jëw ku wujj da nga dem sa waro waaw woote boobee sëñ Bambay woote bu ma wujjul man ku wujj da nga dem sa waro bañ demee ba takkusaan nag mu fas yéene wujj waaye mu doon def ay bayit yu bëgg a yóbbaale ba yàgg ma nga tàmmale ci salaamun jasimun ka kërkat dani li saydin hala min hubaydin dani li abdin xadimin hada jaayilan wa hibran wa mati lahu day dani wal barru wal bahru uhdi lahu madihi laxan an lu xan sadd nii madihi laxan aw an lu xan sadd nii ba sori lool sëñ bi ne tël sëñ Masamba ndax mbooloo ñëpp ñëw la sëñ Masamba da ko ñu bari ñëw lañ de mu ne dënum yàgg ndax mat jëw dikk na sëñ mat jëw wax sëñ Masamba laaj fare yi ndax mu ne nañ ko gàttal ndax bopp leenu dégg waaw loolu ci sëñ bi la bàyyi ko ñu gàttandu ko mu daal di suul sax ay daal di jël ñoo def ci poche dara ji ñu daw wut ci sëñ bi ba yàgg see keroog bis boobu moom ma jotali te dawul jotali ndax sëñ bi dara man ko daa jotali waaye bi yàgg see rek sëñ bi ne tël na ma jaw foo ne woon mu def lii mu ne ko bàyyi ko xamoon naa ci mën nga de waaye waxal mbooloo mi ne nañ sant yàlla bu baax mu ne ko Mbàkke mbooloo mi ne ñu ngi sant bu baax mu ne ko déedéet dama ne ki leen bind addina bind àlaxira bind àjjana bind sawara daal leen àjjana bu ñu ko jaamoo daal leen tëkkoo leen àjj sawara bu ñu ko mooyee kooku laa wax na nañ koy bind guddi bind bëccëg kooku laa wax na di wax ñaar yi bind yëpp di bind jinne bind nit di wax par ñaar ba sore loolu na ko kooku laa wax nañ ko sant mu ne ko Mbàkke fare yi dee ñu xamuñ kooku yow lañ xam ñu ngi lay sant bismillah ndax moos dama leen fiir waaye tabbi woon ci fiir gën dama leen fiir waaye tabbi woon ci bu ngeen ko defal woon day ma bàyyi lii nag moom ndax seen maam yi ak seen bàyyi fekkoon nañu ko fi ci meluñu ni ngeen mel waaye ndokk waaw nga xay kon loolu ñu naan fiir googu bëggum ñu dopp ci moo tax mu ne dañ woyi mat jow ba jaw yi ne bu ñëw ku dem da nga ñëw nga dem sawar te sëñ bi ne ina la si taxalooxu bi loola taxalooxum bi daxaloo naar nga xam ne ba fekkee aju wuñ ci moom ñëpp faw wala benn wax dañu ko dugg sawar sëñ bi bëgguñu dugg sawar moo tax mu nañ ko kattan ndax moo ëpp lu dégg moom itam mu ne woote sëñ bi woote di bu wuyu ku wuyu da nga dem sawar te dawul jotul sëñ bi jotul loo ko kon ñoo bokk ak jublu waaw xam ne rek la woon waaw am na it yoon woo xam ne moom dafa wax ne dafa ñëw di suñu sëñ bi jox foto su ko dem ba sukk sëñ bi foto su ko joxoñ ko feneen mu dem sukk foofa raam ba ak si sëñ bi ñu ko ndax mos ma jëw fii ngeen bëgg sukk iblis fi bàyyi ko léegi mu ne ko am mbàkk yi iblis luy wut sa kër gi
mu ne ko ba ma nekk sama liggéey boobu ci Gabon dafa ñëw doon ma laaj ñett si boobu tollu mu ko ñett yooyu loolu jël si mu ne ko ba jox ngeen ko mu ne ko waaw jox daal ko mu ne ko Mbàkke ñett yi ñu mu ne ko dama laaj mag mu nangutu jaamu yàlla ak jigéen ñu nangutu si ak ndaw lu nangutu liggéey mu ne ko ba jox ngeen ko mu ne ko Mbàkke ñett yooyu yàlla gën sa borom ba mu fayal leen yàlla gën sa borom ba mu fayal ñett yoo ñii sa alal rek nga ko jox te yow de yaa waxoon ca jeewal ba nga tàmbali liggéey bii nga xëy xetal bi def yow taxaw la jóg da ngaa waxoon ne ay yes mi ñi la fa indi jeewal yi sañ bi na bërit na ko mat yow ma dikk daal dugg ci biir xetal bi def rek nga taxaw la jóg ñett ñooñu iblis ñëw jël yéen yóbbu soxla te yow xetal bi rek mën a taxaw jóg te ñooñu yàllaa leen la fay yaa sa alal te yaa waxoon ci jeewal ay yes mi ñi la fa indi jeewal yi iblis isnaadatuhu bi awwali mu ne bëri na ko mat yow ma dikk daal